tey di ñaari fan ci weeru mars atum 2022 li yéenekaay yi xëye tey bokk na nag ci li nga xamante ne moom mooy njëgu dund gu cher gi yéenekaay bii di bés bi daal di koy xëyee wax na nag ci li nga xamante ne moom mooy weeru koor bi ñu nekk njëgu diwlin gi ak yeneen yoo xamante ne dañ koy dund jàpp na ne nag président Macky Sall li nga xamante ne nag moom mooy discours à la nation bi muy amal na mu koy faral di defee bu ñëwee dina wax ci li ni mel. beneen xew-xew boo xamante ne bés bi daal na koy xëyee bokk na ci génn àdduna Seynabou Diallo mi nga xamante ne faat nañ ko fi ci diwaanu Ndar ñaar ñi nga xamante ni ñoo amal bi leen ñaawteef daal dinañ leen nag mujj déféré. Le Soleil national li mu xëyee bokk na nag ci li nga xamante ne moom mooy tirage au sort bi doon am ni ki démb ca diwaanu ak Qatar jëm ci li nga xamante ni moom mooy coupe du monde atum 2022 ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy suñu gaynde yi jàpp nañ ni nag dañ leen a servir bu baax a baax Maître Augustin Senghor mi nga xamante ni moo jiite fédération sénégalaise bu football nee na nag li ñu war a def mooy fexe ba génn ci phase de groupe yi Louis van Gaal mi nga xamante ni moom mooy coach bu Pays-Bas nee na nag xamul ndax le tirage bi ñu def baax na ci ñoom waaw wala déet. lu ñeel gaynde yi la ñuy waxtaane ak yéenekaay bi nga xamante ne moom mooy Direct News lu mu xëyee bokk na ci ay kàddu yoo xamante ne Sayar Seck mi nga xamante ne moo jiite institut Jambar moo ko daal di xamle nee na lan moo tax réewum Sénégal portéwul plainte réew mi nga xamante ne moom mooy Égypte ci jamono boo xamante ne ba ñu demee ci Égypte di fa amal ab match aller dañu doon yuuxu ba ñu nag tegi hymne national bu Sénégal doon nag méttital ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu joueur wàllum racisme total la ñu fa nemmeeku ci diwaanu Égypte ndax hymne national bu Égypte dafa gën bu Sénégal nee na nag ñi nga xamante ne ñu suñu gaynde riposte dong la ñu def jamono ji jàpp na ni FIFA daal dinay àtte ndaxte nag génn na ab bataaxal daal di nag félicité réewum Sénégal. Libération li mu xëyee bokk na nag ci génnuk àdduna benn soxna boo xamante ne dafa amoon borom kër doon wuyoo ci turu Alimatu Badji moom moom nga xamante ne faram ba mu doon njëkk génne laata muy am borom kër moo ko daal di faat ba 5 heures du matin jotee la duggoon ca kër ga moom Moustapha Diatta baxal ndox daal di ko koy fekk mu tëdd mu xëpp ko soxna soosé ba ñu ko yóbboo ca l'hôpital daal di koy interné la wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy gendarme ne nag Amadou Moustapha Diatta moo def bile ñaawteef niki démb lañ ko doon àtte fa nga xamante ne moom mooy ci tribunal correctionnel bu Ziguinchor moom moomee nee na nag dafa doon sëy ak bile soxna ca gannaaw ba la ko doon reetaan ndaxte nag mënul woon am li nga xamante ne moom mooy érection loolee tax mu mer daal di tàngal ndox xëpp ko li nga xamante ne nag moom mooy délibéré ba du yàgg nag dinañ ci am ay xibaar. yéenekaay bi nga xamante ne moom mooy Teral Quotidien li mu xëyee bokk na ci wàllum xëyu ndaw ñi ki nga xamante ne moom mooy maire bu Podor daal di lay nag génn juróom fukki million jàpp juróom-benn fukki million ngir xëyum ndaw ñu fexe nag ba ndaw ñi daal di am ci lu ñu jàpp. L'info li mu xëyee bokk na lu ñeel li nga xamante ne moom mooy élection goxaat yi fi amoon coow liñ fi nemmeeku ca biir fa nga xamante ne moom mooy APR lu jëm ci wàllum parrainage bi itam Amadou Ba daal dinay nag génn ay vérité daal di koy xamle nee na nag xamul lan moo waral li nga xamante ne moom mooy résultat yi ñu daal di koy am ci les élections lan moo tax ñu lajj li nga xamante ne moom mooy élection yooyu ci wàllu Ndakaaru traumatisme dong la ci daal di nemmeeku nee na nag élection yi def leen traumatisé bu baax a baax nee na tam lu jëm ci li nga xamante ne moom mooy wàllum parrainage yi atum 2019 amoon nañ 32 000 parrains yoo xamante ne nag dañ leen mujj war ba ñu demee nag ba ci li nga xamante ne moom mooy veillu élection yi dañu nag daal di nag wan leen gannaaw. Record yéenekaay xëy na ci li nga xamante ne moom mooy tirage au sort yi ñu nemmeeku wax na ci li nga xamante ne moom mooy groupe A bi nga xamante ne nag Sénégal moo fa nekk Qatar Équateur ak li nga xamante ne moom mooy Pays-Bas jàpp nañ ne nag li nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yi ñu ñuy tàmbalee sedd na xol lool ndaxte nag Sadio Mané ak i ñoñam poule bi ñu nekk jàpp nañ ne dinañ ci génn ci lu yomb. Sunu lamb li mu xëyee bokk na ci ab suukaru koor boo xamante ne Gaston Mbengue daal na koy baaxee amateur yi nga xamante ne dañu jëngatu ci mbirum lamb di combat Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug ñu daal di koy taxawal atum ren waaye nag bile combat ñu ko fas yéene amal ci weeru février atum 2023 Modou Lo ak ki nga xamante ne nag moom mooy Ama Baldé atum ren nag duñu ko fas yéene amal waaye tamit leneen loo xamante ne taxawal nañ ko ci samedi bi fii ci diwaanu Sébikotane di combat Mbaye Guèye Junior ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Baldé daal dina koy fas yéene fekk ca FFM ngir ñu amal bile combat.
enquête yéenekaay yi li mu xëyee bokk na ci li nga xamante ne moom mooy ay xaru yoo xamante ne nemmeeku nañ ko fii ci diwaanu Sénégal ci weeru février donc fukki doomi aadama daal di nañu nag xaru jël buum yeew ko ci seen i baat daal di fay jaare ak xaru. Abdoulaye Seck di ab psychologue ak ki nga xamante ni moom mooy Ndeye Ndiaye Ndoye ba ci sax docteur Sanokho Abdou Khadre ñoom ñëpp daal di nañ dellu si li nga xamante ne mooy waral ñooñee di xaru fi nga xamante ni moom mooy ci diwaanu Sénégal. Les Échos lu mu xëyee bokk nañ nag ci ay braquage à main armée yu ñu nemmeeku fa nga xamante ne moom mooy ca jàmm gën si Sicap Mbao juróom-ñetti doomi aadama ñoo xamante ne nag dañu muur seeni kanam ñu ñëw nag yëngal foofu nga xamante ne moom mooy jàmm gën si Sicap Mbao daal di nag fekk kër benn commerçant boo xamante ne nag dafay yor ay koppar songu ko ñëw fa nag amal fa ay ñaawteef ba ñu ñëwee nag dañu daal di nag dugg ci bile kër kenn ci ñoom nag ñu daal di koy xaañ ab brique mu daanu xëm ñamu àndal foog ne dafa gaañu ñu daal di nag commencé di tiré waat ay bal pour ngir nag mën a rëcc fa lañ ko bàyyi nag daal di dem mu nekk nag loo xamante ne am na ni ki démb fa nga xamante ne moom mooy ci jàmm gën ak Sicap Mbao li nga xamante ne moom mooy bile match jëm ci Qatar 2022 Sénégal di ko waajal mu nekk nag li nga xamante ne moom mooy match d'ouverture jàpp nañ ne nag Sénégal fas yéene naa nag def match d'ouverture bu am solo fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu ak Qatar. Hervé Renard li mu xam leen nee na nag jàpp na ne Sénégal dina def ab jogante bu rëy ci li nga xamante ne moom mooy bile coupe du monde. Gustavo Alfaro moom nga xamante ne moom mooy coach bu Équateur nee na nag jamono ji li ñu bëgg mooy tase ak Équateur fexe nag ba jogante ñaareelu place bi ak réew mi nga xamante ne moom mooy Sénégal. Guy Stéphane nee na nag Sénégal moo nekk meilleure équipe ci li nga xamante ne moom mooy bile sélection. Louis van Gaal nee na nag Sadio Mané ab joueur bu mag la bëggoon nañ ko sax jël fa nga xamante ne moom mooy jëm Manchester United laata rek muy dem seen rival boobee nga xamante ne moom mooy Liverpool. ak cambriolage à main armée yu nemmeeku fa nga xamante ni tamit moom mooy ca jàmm gën Sicap Mbao la yéenekaay bii nga xamante ne moom mooy l'observateur daal di xëyee gang boobee nga xamante ni nag dugg nañ ci ab kër ngir nag amal fa ay ñaawteef ay balu fetal daal di fay jukk ba kenn ci ñoom ñu daal di ko fay xaañ brique mu daal di fay des enquête daal di nañ koy tijji ci mille mbir yéenekaay bi nga xamante ni moom mooy l'observateur xëyee na ko leneen lu mu xëyee di ab entretien boo xamante ne sikk na ko ak docteur Aliou Ba mi nga xamante ne nag moo nekk fa nga xamante ne moom mooy ci Greenpeace liste yi nga xamante ne dafay ay jafe-jafe lu jëm ci wàllu napp gi fii ci Sénégal xëyee na ko tey ci li nga xamante ne moom mooy l'observateur. mbokk yi loolee nag la yéen a kaay xëy woon ci bésu at tey bi ñu leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jaa ngeen jëf.